Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallama tasliman. Àddina ndax day bëgg a jeex, am gaa yu baax yey bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yey bëgg a seex, moo gaañ xam naka pexe. Ka xamle woon ak tarbiya ak ka xamoon ak tarbiya, moo buñ demee ba surga ya ku leen di wax nag lay pexe. Ka woote woon ci àddina ba ñépp wuy see fàdduna, na njiima dëddu àddina te jiima wuy ji mooy pexe. Seex Bamba dem ci wam sasin, Seex Ibra dem ci tam sasin, moo ñi fi des ku ñuy dese yéenu murit naka pexe. Ab seet du dem ba doom di keem, Seex Ibra Faal mooy doom di keem, moo rawi bokk royu doom toppi waaj leen mooy pexe. Ab seet moroom yaay topp ma, sëriñ murit yaay topp ma, jim leen a wàll seen poma te boppam yi ngeen di fexe. Seex Ibra gëm nga landina, moo tax mu dëdd àddina, fekki na Bamba sotti na wàcc na aljana yi texe. Mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ni yàlla mi ko moom, moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. tegtal ko yoon wi ab murit de aw baraw pexem marit, ba am ngërëm bari murit te duuturee di tex texi. mu dal di dem tey ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar, seet na sëriñ tey ba Dakar cim njàng lay xamay pexe. mu tëdd guddi li si xaar ba seet mu xëy ba ti subaar, sëriñ Matar Touré fa jaar leeram nga wan ko lay pexe. Matar Touré nga yori joor yamu ko jom Mbàkke Kajoor, sëriñ ba yónni ko ci buur Seex Ibra topp cay fexe. mu gis fa Seex Adama Gay sànni mbiram dal di ca ngoy, mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko foofa xe. mu wax ko tegtalee fa moom, sëriñ ba wan ko la fa moom, moo xam ni gis na ka ko moom, mu dal di fab mbiram joxe. mu soobu far ba jiitu leen, Bamba ni kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi war na leen, fu mu tollu xool bay nox noxi. wax na ni tuuti kon mu dem fekki sëriñ ba lambiram, ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texe. jaarama Seexi Ibra Faal lamp bi Seexi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa kamaal, yal na nga dolli béréxe. ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na daara ja di sóor, moo njëkk yalwaani di wër ñu di ko reer di tex texi. yendoo liggéey fanaane root, gaaye xaran ba naa xureet, baluy ganaar di kurkureet, moo fa xewal daawul doxi. moo fa xewal ni yoo di raam, moo nu tereew yooti naam, fekkoon na ñuy jàng fa maam, moom mi muriitu di fexe. fekk na daara ja di riir, moo dindi àllarbaak di beer, lu Bamba wax mu dal di buur, lu masa am dal di joxe. moo fa xewal soli sagar, moo fa xewal sa xoosi kar, moo fa xewal sa xalkawar, daaw fa bay di rax-raxi. ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ni na waa kër gi Bawal, naay soq di root di wal, boo léeg liggéey du ko joxe. lu Bamba wax mu dal di naaw, foore juróy ja sant saaw, naan ko dangay dellu gannaaw, jàngil muriitu dum pexe. mboolem murit yi di ko soow, mu mel ni dof bu mata yeew, ba mujj far ñépp nu siiw, meloom ya far di ko doxe. mu jiitu far amul moroom, far gani bokk gani doom, jaaraama jaaraama xaddiim, wàcc na wàccaaleeg texe. yow mosulaa juyoog ndigal, naka nga joog ta nga ndogal, ko aw sambar duñ ko mbugal, garme yaa tax ñuy texe. yaa jëkk jébbule sa xol, fekkoon na gaayee xor-xoral, ña lay setal ña lay naxal, yaa wane ngir miñ daan doxe. yaa xam sëriñ ba yaa xereñ, daaw werante kab sëriñ, mbàjjo bi yaa bari njariñ, waane yàgg naa naxe. am ngay ngërëm ba am dërëm, fab say dërëm jënday ngërëm, loo masa am tàbbal këram, ay junni daal nga daan joxe. joxe nga addiyey gëléem, yu safi ngur du safi koom, soldaar sa yaa joxe sa doom, faddilu faal am nag texe. sa ndaw da daa dem ba Gabon, di yóbbu ay saako yorong, di war ca gaale ya yori bong, doo denc lëf ba muy maxe. moo tax nga mel ni ak saxaar, ku nara dem dana fa jaar,
kuy ñaani paas na seeti gaar bum nekk banaana ka pexe ndegam danga xeebit sa paas woy wota yaa nga fa gaaraas seetalam wax jiite xiyaas ndegam danga am looy joxe bàyyi saxaar doom jey wata koy xamle yàlla du fiita ku ji àndaar goob cey mata jixel ci taw buy bex-bexi Cheikh Bamba taawlo Mustafa Cheikh Ibra taawlo Mustafa diggante Marwa taak Safa kuy aji war na fa doxe Cheikh Bamba am nam faddilu Cheikh Ibra am nam faddilu ko xam na faale faddilu kon ak muccam du toraxi Cheikh Bamba bég lenam Basiir Cheikh Ibra bég lenam Basiir ndab loo ci dem lekk ba suur jigéel ma kay toggi joxe Cheikh Bamba am nam Abdoulaye Cheikh Ibra am nam Abdoulaye Abdou mu nekk mat na waay bol weer di ceebu kaay texe yal nañu aw seen tànki baay ba mujj doon seeni baay ba mujj boole seeni gaay amiin ndax ñëpp texe Cheikh Ibra dem na wàcc na lëm masa aajo faju na ba xëy na ñi bi àjjana nan farlo ay andi pexe kenn mës la gis sosam wu booy du daw ka koy musloo ka jooy moo jara way te jara jooy tey àddina manan naxe diglul malim fi ay ndamam bagaay doole xam mbiram ba xool yi bég ba dellu gëm léegi ragal yi yox-yoxi jaaraama ndey Saynabu Njaay la soxna jaara yor di jaay yaa ko musal waa njaara njaay saw nga ñi root na yaa texe diggante jukkeeg jamatil lañ daa dajey naani butéel yaa tax ñu jébbalu ca teel fal njaga yaaray pexe mbula ki sax ak i sukeer lañ daa dajee ka foli buur yaa tax ba diine di fa leer toxal nga poon man daan tuxe mbula ki sax xaki sugeer lañ daa dajee ka soli buur yaa tax ba diine di fa leer toxal nga poon man daan tuxe doomi dameel ya fi newoon yaa damu mbir ma ñu newoon tey ñëpp ñëpp a ngi fi nun kenn amatul lu muy fexe yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor yaa tax ba xool ba duutu fuur yaa tax mu sànni yatu nguur fop yatu gëm de laaj pexe te xam ni mos naa yor junjung fu mu aw gewel yana kundung ma xas de bàkko ci korong tey mu yamaak ñun ay pexe yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw fa bunto di fa xaar wayaf lu bay lekk Dakar ngir sopp Bamba mi joxe te xam ni moo doon doomi buur lum masa wax ñu dal di buur la dale Mbakol ba Kajoor moo ame woon seeni pexe yaa tax ba soxna Penda Faal ak Gancire ki Lala Faal gën doomi soxna yi fi taal diine ju rëy ji ñuy doxe te xam ni seeni baaya moom fedar ba taalagul kanum ko masa gis ay jamanoom xolam ba daawal yox yoxi yaa tax ba Abdoulaye Njaxib lambi ndigal far na ko la gaaye giiro moo ca xab tabax na ay kër di joxe te xam ni mas na dox fi moom te ji mu mat sëkk borom ka denci doomam dib gorom lii doy na xar baax doy pexe Cheikh Ibra Fall amul morom sàkk na mbër yu roy ci moom leeral na penkoom ak sawom lu yàq dootu ñox ñoxi la dale Ndar ba ca Dakar jàll gannaaw yoonu saxaar mbër mo fi roy bañ naan la kaar Cheikh Ibra lay laaji pexe Ndar la ko doomi jaara may leeral na bopp jaara tey waykat wa Samba jaara may moo tax danam bay bex bexi mu jóg fa ak si Ndand Faal jàpp fa doomi Ngoone Faal def ko ni lamp bu ñu taal tey ngin ngi neew moo fay fexe
leeram nga sar ba ak si kees ku ñëw mu duy la ba nga fees luy nit ku ñuul ak nit ku xees ñëppay ba woo fa ngaay mexe sëriñ ba ñëw Jurbel mu ñëw gàddaay këram ya te du daw guddeeg bëccëg ñam ya di ñëw ba Bamba xëy sakim pexe mboolem murit yëpp galam kenn xamatul kuy sëriñam ku ni ngeeja dal di dem àddina sépp jax-jaxi mu dal di ngoy ci Mustafa ngir xam ne yor na listifa mag ñëpp dem moom mu ne fa mus la toxoo ka yox yoxi ba xëy na wuy ji ab sangam Tuuba la tooke woon ajam Bamba ko jiiteloo ñoñam diggante bépp gaa guy texe ma ngay janook tooli dërëm meññit ma gën junni dërëm gis na lu weesoo mebetam am na lu raw lam doon fexe Bamba xaroo na koy ngërëm Ridwaan tijjil na koy këram ñoorul ay ning fa wetam gis na lu raw lam doon fexe ngërëm la yonen bay gërëm Ababakar ma njëkk a gëm la Seexu Bamba di gërëm Seex Ibra mooy njëkk a texe mi daay ba yonen bay takkal Ababakar ngirug dëggal la Seexu Bamba di takkal Seex Ibra Faal bisub texe mantu ba yonen bay solel Ababakar yor parisol jasaade xëy na ya tofal yal na ko Seex Bambay joxe Musaa la way wi wala fal yal na ko Seexe Bamba ful te boole ko gaayu dëggal yoo xam ne kenn du yox yoxi Musaa la way wi wala fal yal na ko Seexe Bamba ful te boole ko gaayu dëggal yoo xam ne kenn du yox yoxi